ñu ngi nuyu mbokki Yeumbeul Sud tey li ñu fi tax a daje tey dañoo yeew agent yëpp ñëw di liggéey ci mairie bi jékki-jékki ay xale jógee xawma Farba ñu ñëw tey saccagé la bi ñu egsee mairie dañoo indi dafa mel ni dañ ko préparé dañoo indi lépp luy saleté mais dugg ci état civil bi saccagé foofu ñëw yàq loo xam ne état civil ñu ngi liggéey agent yi jóg daw ñoom ñu indi seeni neefere def ko foofu yëpp imaginel registre yi fa nekk ñu vraiment tilimal ko tooyal ko ak ndox mu salte te extrait dafa doon loo xam ne lu sacré la état civil dafa doon loo xam ne lu sacré la tey ñi fay liggéey amaana sax aujourd'hui amuñu fa sa extrait mais doomu Yeumbeul yi seeni extrait ñoo fa nekk aujourd'hui boo yàkkalee benn doomu Yeumbeul extrait mu nar a def examen imaginel école bi ubbi nan lay def loolu d'abord lu doy waar la bi ñu leen laajee ñu ne inondation la malgré que ñoom xam nañ ni inondation du compétence su mairie mais ñu def lu mel noonu ñëw yow ci sa bopp filmer nga gis nga dégâts yu ñu fi def bi ñu paree ci loolu jóge nañ fi police moo ñëw aujourd'hui génn leen fi ñu ne maire defu fi dara man mi yore inondation ci mairie bi man xam naa ni maire effort yu mu def malgré que du compétence am xam naa ko parce que aujourd'hui maire bi inondation amee ba léegi quartier bi ñu wax ni xale yooyu ñoo jóge foofu ñëw fii muy Farba li fa maire investir ko fenn aujourd'hui ci situation bu ñu nekk am na yeneen quartier yoo xam ne ñu ngi ci même situation walla li ko ëpp mais génn ñu def lu mel nii loolu dafa doon loo xam ne tey dama koy regretter di wax ni vraiment c'est dommage mais waruñu ko woon def tey boo demee ci Yeumbeul Sud dama lay citer rek quelques quartier Basse boo fa demoon tey am na ñoo xam ne aujourd'hui amuñu fu ñu fanaan parce que seen kër yi dafa fees mais taxul ñu jógee quartier Basse ñëw attaquer mairie bi dañu muñ ñu ñuy woo moyens yu ñu am moyens yu maire am ñu yónnee leen ko yóbbu ñoom ñu jënd carburant di pomper Farba boobu xale yooyu ñëw fii aujourd'hui li ñu fa investir man mii directeur de cabinet saa yu dara amee ñun la ñuy woo carburant dañ leen koy yóbbu ñoom la ñu njëkke jox électropompe ñu dem fa ak le maire sortie bi mu def rek dépensé na presque 1,6 million ci joxe carburant kese mais bi ñu fa demee jour boobu ñu kaas bi ñu ñëwee maire ci saa si la jënd ñaari électropompe yu bees tàkk jox leen ko pour que ndox mi mën a saafaroo mais malgré que du compétence am mais maire mu ngi def ay effort man mi fi taxaw ak directeur de cabinet presque chaque jour ak le maire adjoint bi taxaw du ma bàyyi ma fenn muy Babacar Fall chaque jour que Dieu fait bu tawee rek ñun ñooy maire daf ñuy jox hydrocureur ñu dem yendu fa parce que canal bi day dégager ñu yendu fa jëlee ndox mi pour soulager population bi mais aujourd'hui loolu yëpp xooluñu ko ñoom ñu ñëw saccager mairie bi loolu la ñu mënul a comprendre parce que mairie bi Bara Gaye moomu ko le premier adjoint ici Babacar Fall moomu ko le directeur de cabinet moomu ko le chef de cabinet moomu ko Yeumbeul waaye yépp a ko moom alalu Yeumbeul la du ñu permettre aussi nit jóge fale rek ndox moo xam ne mairie tawul yàllaa indi xéewalam muy taw mais nañu comprendre ni malgré que du compétence maire mais maire mu ngi def effort yoo xam ne tey bu sañoon kenn du fanaan ci ndox toujours dama leen koy wax man miy def le tour chaque fois dama leen di wax ni maire bu sañoon tey benn njabootam du fanaan ci biir ndox mi mais à l'impossible nul n'est tenu mais xale yi nag vraiment def nañu acte boo xam ne vraiment c'est regrettable parce que xale yooyu la ñu dem waxtaan ak ñoom ba ci guddi gi maire jënd ñaari électropompe ñun ñoo ko yóbbu Jàbba Njaay mu ngi fii ñun ñoo ko yóbbul leen ko naan leen pour ngeen soulager wu bi ñu ñëwee muy Farba mbedd Farba bi mbedd bii dem ca terre ba ñooñu aussi ñëw nañ fi ci guddi maire jëndaat beneen électropompe pour soulager foofu mais ñaari mbedd yi si je vous dis combien de fois le maire s'est investi que pour ndox bañ a am foofu vraiment doo leen ko gëm donc àddina dañuy ànd ak suñuy xel def lu ñu war a def pour que population bi génne ci biir ndox bi quartier Basse mu ngi fees del
je vous dis quartier basse mu ngi fees del actuellement Waly Faye kenn waxul ñooñu dañoo dem ba mënatuñu dëkk ci seen kër ñu laaj ma woo préfet ñu yóbbu leen ci ay école la ñu ne actuellement di fa tëdd mais Farba kenn génnagul dem école Abdou Ndiaye mu ngi noonu kenn nekkagu fa yaakaar naa ni bu ñuy def dara nañuy ànd suñuy xel parce que aujourd'hui le maire n'est pas habilité à gérer le problème des inondations déclenché nañu plan Orsec ana plan Orsec bi je l'ai toujours crié dama leen naan bi plan Orsec amee ba léegi envoyé wuñu benn camion hydrocureur buy génne fii ndox les sapeurs pompiers yi ñu ma wax ni parce que ci weewu xale yi dañ ma ne sapeurs pompiers yi ñoo fa jaar ñu ne leen doo leen fi romb sapeurs pompiers yi naan leen ñoom maire moo leen ne bu ñu fi régler problème Farba nañ dem régler ci kaw foofu loolu ay wax yu yàqu la barki Dembo Ndiaye la maire joxe 150 000 électropompe état lu si yoonu maire mu yàqu maire génne 150 000 ñu ne ñoom duñ ko defar maire génne 150 000 pour ñu defar ko bi ñu indee sergent Diop moo ko indi ndekete mot électropompe bu mu indi sa baaxul maire jox ko 150 000 par le biais du directeur de cabinet Ablaye Sagna mii moo ko yóbbu 150 000 jox leen ba pare électropompe bi ñu plongé ci biir ndox mi ndekete baaxul ñu génnewaat ko nu ne électropompe boobu dafa paan dañuy dem dépanner ji ko ba tey gisuñu benn électropompe imaginez loolu te état déclenché plan Orsec aujourd'hui xale yi ñëw di saccager mairie bi vraiment loolu on s'en désole parce que li nekk ci état civil bi ñépp a ko bokk quartier Matar Xaali ci la bokk Kayoor Yëmbal ci la bokk ñu ñuy wax nim gi parce que fu nekk jël nañ fa responsable mu ñëw parce que point par point jaar naa fa xam li fa ne xam naa responsable bu fa ne quartier yooyu seeni doom suñuy jarbaat ñoo jóg ñëw def lu ñaaw li ñu def ci mairie bi donc le sergent Diop bu dee moom équipe am moo jaar foofu naan maire moo ne bu ñu régler problème boobu yaakaar naa ni juum nañ parce que maire yoonam newul ci inondation en réalité ñoom ñoo war a gérer parce que ñoom ñoo yore le plan Orsec pavage boobu moo indi le problème parce que on a dit la solution xaw ma nan lañ ko doon waxee la solution mais moo ñu indil problème parce que pavage boobu bi ñu ko pavé dafa amul exitoire problème bi yépp mooy exitoire Thierry dafa waroon am 2 bassins muy bassin 45 ak bassin 46 quartier Yatt mais bassin yooyu la pour entrepreneur bi de mënu ko réaliser ren donc affaire bi finalement ndox mi du am fu mu jaar fii ñu ne la route des Niayes lay xaar pour ñu brancher ko ci canal la route des Niayes jusqu'à présent ñëwuñu Enan Chine ñëwoon na fi ba naan dañ koy dagg yóbbu ko au niveau de Moustapha Guèye mais à un moment donné gisatuñu ma Enan Chine ñu boole ma ak Lay Guèye moo yore Ageroute mu ne chaque pluie dina indi hydrocureur pour ñu génnee ndox bi ci tali karo bi ak fii jusqu'à nos jours benn hydrocureur Ageroute yónneew ko Enan Chine yónneew ko ñun ñooy débrouiller avec nos propres moyens avec l'appui du maire moo tax tey ñoom sax submergé wu ñu ci ndox mi parce que moyen maire ñoo fay dem donc vraiment bu ñu nee maire deful effort loolu wax ju yàqu la maire effort yu mu def vraiment ëpp na loolu laa amoon li may wax asalaamaaleykum wa rahmatullah damay jox kàddu gi le premier adjoint mu wax ci dégâts yi ñu fi def comme ça mu wax ni yëmbal waaye liñ ci mën a xaar. mbokk yi ñu ñuy suivre ci par le biais de Yeumbeul TV ak réseaux sociaux yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu àq di leen masawu coono baax a baax donc tey jii ñu teewoon fi en tant que le premier adjoint au maire ci ndigalu maire ak le bureau municipal ginnaaw bi nga xamante ni def nañu benn constat par rapport ak ay actes yoo xamante ni nemmeeku nañ ko tey ci bëccëgu àjjuma ji jóge ci benn quartier bu ñuy wax Farba ak li ko wër. Def saccage yi nga xamante ni moom mooy état civil bu Yeumbeul Sud ci loolu nag ñu ci am vraiment lu ñuy metti du lool di ko ñaawlu au premier degré des actes parce que yàlla dafa dogal maire ci li nga xamante ni moom mooy élection yu ñu génne mu am kaddu Yeumbeul Sud ci façon bu rafet bu mucc ayib gox yeeg gox goxaan yëpp kenn ku nekk def sa participation bu mucc ayib ngir yàlla ak loolu jëmmalu su ko defee loolu tey jii bu yàlla dogalee tey jii ndox ñëw ak ay dagaam ndox ñëw ak ay yàqu-yàqoom day masawu coono askanam
mais masawu coon tamit li nga xamante ni ñoom la ndox moomu lor ci loolu donc di ko nangu ak philosophie xam ni mbir la bu jóge suñu borom te suñu borom rek moom mooy nga xamante ni mën na ci dara ci mbir moomu mais malgré tout comme ni ko suñu le maire chargé des inondations waxee def nañ ci ay actes yoo xamante ni pour mën a soulager li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yooyu nga xamante ni suñu askan mu ngi koy dund présentement nii ci loolu ku ne xam na ni certes mbir mi du compétence am c'est-à-dire que état joxu ko ay moyens yoo xamante ni war na mën a taxaw pour loolu non seulement mu bañ mu wàññeeku mais mu bañ a am mais ku ne xam ne état joxu ko loolu mais malgré tout il s'est vraiment déployé de ses propres moyens pour fexe ba population mën a soulager ci loolu kon bu fekkee ni mu ngi def effort yu ni mel yooyu ngir yàlla pour population soulager wu mais ñu xëy gis ni population boobu noonu ñu ngi jëf ay actes yoo xamante ni du actes yu rafet ci wàllu ak nité ci wàllu humanisme parce que mun ñu concevoir ay xale jóge ci benn quartier bu ñuy tuddee Farba wax ñëw ni dafa am leen metti ci wàllu inondation yi amuñu benn moyen bu ñu emprunté lu dul jubali ba ci état civil bi pour ñëw def li nga xamante ni moom mooy saccage de l'état civil loolu vraiment ñu ngi koy ñaawal te di xamal leen ni loolu ñu def délit gën ko grave maire nag moom tëraay gi mu tëraayu ndey ji réew xolam wala bokk yéene wala bokk jëfam mayu ko mu jëf leneen lu dul kat jéggale waaye ak lu mu jéggale nga xam ni dañ koo dénk loo xamante ni moomeelu askan yëpp la te muy état civil tey jii képp koo xamante ni yàlla dogal na sa état civil nekk fii à Yeumbeul Sud tey jii boo soxlaa kayitu juddu fii ngay jubal si boo soxlaa mariage fi ngay jubal si boo soxlaa décès fi ngay jubal si kon loolu bu fekkee ni ay nit dañoo am ak mer am leen naxari booy war a yàquñu dul loolu kon nañu xam ne moom ak lu mën a jéggale loolu moomeelu ñëpp la kon ñuy ñaan xale yooyu def loolu ñu delloo seen xel bu dee nekk ci ndox wala bokk nekk ci désolation moo tax ñu jëf lu ni mel nañu xam ni ñoom ak seen i nawlay jullit ak seen i nawlay doomu Yëmbal ak seen i nawlay doomu Sénégal voire même au niveau international ñuy dundandoo à l'instant où nous sommes lu ni mel à l'instant où nous sommes amul ku ndox mi épargne kon nañu xam ne ñoom lenn la par rapport ak ñi souffrir ci loolu kon ñu delloo seen xel ci loolu donc ginnaaw bi mu jégalee nag moom maire ci loolu ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo composé le bureau municipal dafa am loo xamante ni ndénkaane la moom li mu ñëwee en 2014 ñu jox ko wóolu ko en 2021 delloo ko ëllëg noonu lay delloo loxo yi ci keneen te bëgg na ëllëg buy delloo loxo yi ci keneen mu delloo ko en bonne et due forme loolu nag pour mu am ñun ñoo ko war dimbali ci loolu ñun la population de Yeumbeul Sud te mooy lii ñu préserver ko te xam ne lii moomeelu ñëpp la te jii à l'instant où nous sommes am na ñeneen sax ñoo xamante seen i kër gi du wóoruñu ni ndax daañu ko mën a amaat parce que indi nañ fi ay mbalit indi fi ndox yàq ko ci façon boo xamante ni vraiment boo gisee sa yaram dafay daw kon loolu ñu ngi koy ñaawlu jusqu'au premier degré ci actes yooyu noonu di leen demander ñu gën a ressaisir quant à nag li nga xamante ni moom mooy jëf yi dañ koy ñaawlu donc di leen ñaan ñu gën a ressaisir li ci war nag quant à nag pour aar loolu duñ ci xaar ma Samba duñ ci xaar ma Dem dëgg na nag ci ñeneen ci ñoom ñu ne dinañu ñëwaat lii nuyoo la wala boog ak romb la ñun ak ñoom ñoo dëkk man mii di wax yéen ñi doomu Farba la fa laay yeewoo maa ngi dëkk Faaleen xam naa leen bu baax a baax amaana tey jii bu ñu fekkoon sax ñoom seen yaram dina daw ci li ñuy def mais nag yàlla mooy wuutal nit ci yenn actes yi mais ñu leen di ñaan ni ñu ressaisir pourquoi parce que ñun ak ñoom ñoo bokk dëkk bi ñoom ñoo dëkkandoo Farba ñoom ñoo dëkkandoo Yëmbal kon xamante nañu kenn ku nekk am na loo xamante ni nag ba olof moo ne bët bu rusul toj lii nag dañu ko dénkaane nag dañ ne la nañ ko préserver jusqu'au dernier degré ba tey jii bis bu ñu ñëwaatee pour def leneen lu wuuteeg loolu nañu xam ni boobaa dañuy jéggi suñu néew pour mën a jëmbal loolu il faut qu'on soit clair que ñu jëlee seen xel bis bu ñu ñëwaatee fii jubal ci état civil bi wala bu jubal ci buntu maire pour def quoi qu'il en soit dañuy jéggi ci ay néew pour def li ñuy def parce que tey jii maire dañ ko dénk mu ànd ak ay nawlem moom am na lu mu mën di def sax te duñu yëg ñu yëg moom des moyens financiers yoo xam ci def na ko ci wàllu mbënd mi mu privilégié ko ñu far bopp ñun ñu fekk man dama ne ci ndox mi ba tëdd pendant 6 jours tey laay doog jug ci loolu hôpital 6 jours te tous les 6 jours ñun ak ñi ñëpp demuñu fenn fu dul ci quartier Farba boobu noonu kon bu fekkee ni la ñuy metti wala boog lay yàqu ëllëg ci Yëmbal mu ngi jógee foofu noonu loolu du lu ñu neex parce que Farba suñu fief la ñoom ñooy def la gën ñu dëkk Farba suñu fief la ñu ne ñoom ñoo fa bokk dëkk gën ñu fa dëkk kon xam nañ la fa xew kon encore une fois ñu leen demande à ce que ñu ressaisir donc vraiment di demander à toute ñi nekk ci ndox mi di leen massawu ci loolu li nga xamante ni ndox mbir la bu jóge suñu borom naam état mi nga xamante ni sax moo yore les compétences pour régler cela amaana sax peut-être da cay def la man rek
da ci def la man rek bien vrai que ñu ngi def ay da ci def la man rek kon nañu nangu dogalu suñu borom ginnaaw bu ñu ko gëmee parce que jaam bi bu gëmee dafay wóolu boo wóolu te gëmoo la ñuy wóolu du la jariñ dara nañu xam ne lii namm suñu borom ak dogalam la ñu bañ a tëkku bañ di jaay doole bañ di fajal suñu bopp tey ji amaana mënoon nañu utiliser beneen voie et moyen mooy boobaa la cay yàqu amaana moo ëpp la ci defar kon ñu ngi ñaan rek encore une fois ndaw ñi nga xam ci def nañ loolu ñu leen di vraiment delloo seen xel ci loolu ñu xam ni am na loo xamante ni ñu ngi koy xaar ci keneen ku ci ndaw li nga xamante ni ëllëg moom la ñu war a dénk am na loo xamante ni ñu ngi koy xaar ci keneen ku dul ci ndaw li nga xamante ni ëllëg ñoom moom la ñu war a dénk vraiment kaddu yi la ñu waxoon nañ koy vraiment mottalee ginnaaw bu ñu massawoo coono ñëpp vraiment ñu ne ci mbërëm di leen masawu coono baax a baax quant à les faits li tax cadre Farba bi am benn particularité loolu je pense bien que suñu le maire chargé de l'environnement ñëw na ci ku ne xam na ni voirie bi nga xamante ni defar nañ ko te amul benn exutoire peut-être loolu bokk na ci problème fondamental te en âme et conscience que mooy xam le préfet le gouverneur ak ñi ngànk wàllu ndox bi yëpp bi ñuy def pré-hivernage jël Ismaël ministère nga ci loolu bi ñuy def point hivernage zone la boo xamante ni zone la bu ñu doon prêter attention à cela parce que xamoon nañ ni mën na jur lu ni mel yàgg nañ arrêté loolu te yow Ismaël mii tu es témoin des faits lorsque nous faisons ces tournées là on a fait presque plus de 4 heures d'horloge wër tous les zones bas mais bi ñu ñëwee ba Farba on a fait focus ça pourquoi parce que xam na ne la mën a jur te loolu bett ñu dafa am loo xamante nag ak loo yéene da ngay def fa sa mën egg ak loo yéen da nga def fa sa poste egg ak loo yéen da ngay def fa nga xam te ni fa la say compétence egg kon encore une fois ginnaaw massaw bi ñuy massaw ñëpp pourquoi parce que nekk ci ndox métti na dañ leen delloo seen xel ak lu ñu mën a am lu jóge ci mairie bi ak lu ñu mën a am lu jóge suñuy poste ñun dañ ko bokk ak ñun incha allah ci kàttanu yàlla mais ak lu mën a am na nañ demee ak suñuy xel ak suñuy sago di leen massaw coono di leen jégalu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu